xam naa ne yéen ñii Zeyna Ndour mi ak yaayam sonnal ngeen Sadio Mané de yéen clip sax soo leen koy waaj a génnee bi ngeen defee seen annonce ay Sadio Mané mooy waaj a takk Zeyna Ndour wala di ko jéem a man daal yéen seen problème laa xamul lan la. teg ngeen bët Sadio Mané trop seen xel dafa nekk Sadio Mané wala nu mu demee noonu yéen Sadio Mané du seen lekk. Sadio Mané xam nga ne bu demoon ba war a takk jabar wax dëgg fa yàlla rus naa taxaw ak doomu Viviane bi naan da koy takk soxna Sadio Mané rus na loolu. Sadio Mané xam na ku mu war a takk soxna ndax Sadio Mané xam na valeuru jigéen. Sadio Mané xam na fu muy dugal xaalisam. xam ngeen ne yéen ñii kenn du leen takk ngeen koy sëyal sëyu une semaine. yéen artistes yeeg yéen ñi nga xamante ni yéen ay boromi tur ngeen nekk ay théâtre kat wala ay doo leen sëy ay sëy une semaine ngeen di def sëy contrat ay une semaine ngeen di sëyal nit ki mu ñëw xëpp leen ay millions ngeen sëyal ko une semaine dem toog jàpp tas sëy bi dem toog jàpp seen njàmbur lekk alalu jàmbur bi yëpp toog. Sadio Mané est-ce que yéen seetlu ngeen Sadio Mané est-ce que nit boobu la. Sadio Mané doxul si yu ñàkk fayda yooyu Sadio Mané nekkul góor yu ñàkk fayda yooyu gis ngeen seen geen yooyu ngeen yor seeni affaire yooyu noonu lem leen ko benn bam ron ngeen toog ci. Sadio Mané mii ngeen teg bët du seen morom ay bëtam jéggi na leen sax. Sadio Mané dañ ko yar bu rafet. Sadio Mané ay mbokkam dañ ko waajal bu yeboo ngeen noppalu te ngeen dem wuti si góor yooyu nga xamante ne xamuñu dara. ay yëfi caaxaan rek moo leen neex ngeen dugg si ñooñu. Sadio Mané du genre góor boobu noonu bu ngeen génnee di def seen annonce ay Sadio Mané Zeyna Ndour Sadio Mané Zeyna Ndour sonal ngeen ñu waaye dimbali leen ñu ngeen mel ni ay waay